bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wasalaatu wassalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala bokki alxaqu saabit nu ngi leen di nuyu di gërëm seeni jëf ak seenub liggéey bu rafet bu ngeen di liggéey ci majmuwa bi di ñaan sunu borom bi subhaanahu wa taala mu defal leen ndimbal defal nu ko mu am masala bu ma jot mu bari lool ay coow ci jamono bi ñu di ci wax moo di xutba ci làkk wudul arab muy nga wax ko ci pël mbaa ci leneen loolu daal mooy coow li ma bëggan cee àddu ci ñaari baat yu néew doole ndax sama gàtt xam-xam boroom xam-xam yi kenn werantewul ni dañoo wuute ci wax jooju ci ñaar am na ñoo xam ne dañu ni faw dees na ko wax ci arab te loolu mooy mazhabu imam Malik jumhur ba ak la gën a wér ci imaamu Shafii yi ak mazhabu anabil yi te boo demee ci al anafi yi itam kenn ci ñoom ku ñu wooye wala ñaar Abu Yusuf ak Muhammad ibn Hasan ku ci nekk wax na loolu de kon ñoom foofa la ñu taxaw ni faw rek des na ko wax ci arab andi nañu seen tegtal nag dañoo tegtaloo xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ni sallu kama ra'aytumuni usalli mën nañ leen koo nongul ndaxte xutba bi ci julli gi la bokk léeg-léeg sunu njuumte mën naa amee ci kaw xutba bi moo xutba yi daan am ci maxaafir yi ñoo bokk loolu moom njuumte le bokkuñu xutba bii xutba jaamu yàlla la am na couleur bu mu am yu xutba yooya dul am bokk na ca dagg gi ñu koy dagg ñaar di toog ci njëlbéen gi di toog ci digg bi loolu amul ci àddina bi benn xutba bu ñu ko daan defe bu dul ci jumaa kon daal di nay ràññeeku am couleur boppam ba ca tegu moom képpit mooy xutba boo xam ne bu ñu koy def kenn amul sañ-sañu wax doo tere sax ku wax beneen budul moom sañeef na ko ca sañeef na ko bañ a diglu sax sañeef naa jóg sax dem loolu yëpp sañ nañ ko ci yeneen xutba kon bokkut ak ñoom foofa xutba la boo xam ne julli li muy màgg-màgg bu ca amul ca jumaa ja julli ga wérul kon dajaa bokk am na ku ma dégg mu misaal ko misaal mu rafet yal na ko yàlla fay mu ni li tax nga xam ne bokkut ak julli gi dara loolu la wax moom boo ñëwoon ñu raw la fekk xutba bi jeex nga fekk ilimaan di julli boo ca àndee doo fay dara ci julli wax na dëgg waaye bul fàtte ni itam ci julli kabaru armal taxawaay ba yéene ja jàng faatiha taxawaay ba farata la boo fekkan ilimaan def loolu yépp ba àgg ci jàpp ay wóomam nga kabaru armal jàpp say wóom am nga julli googu te amoo benn faatiha jàngoo ko wala fekke woo sax fu ñu jàngee faatiha kon loola dañ koy xiyaas foofa rek ni ñu noonu rek la kon day tegtale ni li mu wax moom gën naa dëgëral ni ci julli gi la bokk waaye ak loolu yëpp nag ñaari wax yi am keneen koo xam ne nee na muy waxi ñaareel bi kenn sartu ci luxa arabiya loolu mooy mazhabu anafiya ci loolu it majmawul fiqhil islaami yi moom bi ñu dajee lool la ñu saxal ay boroomi xam-xam lañu xëy na sax bi ñu ko créé yàggul waaye teewul ñu xam lañu daje nañu wax ni nañu koy firi ci beneen làkk te loolu la Ibnu Usaymin mii nga xam ne barki démb la fi jóge ak lañ na daayima ba mu bokkoon loolu la ñu ubbee woon waaw mbokk waaw loolu day wuute la waaye wuute bi gis naa ni wax ko ci làkk wudul arab ak bañ ko caa wax mooy wuute bi
waaye wuute bi delluwul mukk ci xutba ci arab moom. xutba ci arab moom amul ku ciy wax ni baax na wala baaxul kooku moom kenn waxu ko. li ñuy wax kay mooy firi ko ak bañ koo firi te sax ñu bari waxuñu firi. xam nga firi mooy nga wax ko ba mu àgg nga firi ko waaye koo xam ne daa jóg rek tàmbali daal di wax ay walafam ba ay pëlam ca xutba ba nga xam ni amul benn baatum arab bu ca laal kooku moom ñi ca ànd ak ñoom bariwuñu ba ci ñii may wax benn baas mu démb mii moom itam bañ ko laajee def ni aayul mu firil leen ko àgg na ba ni sax bu àggee ci wax yàlla nag na ko wax ci arab soog koo firi kon ba tey moom ma ngay daw wuute bi moo tax jamono indi woon beneen aw xeet woo xam ne nii doon na leen génn ci wuute bi mooy bayaan yi gaa yi xewal ci jumaa yi nga xam ni yilimaan ñëwagul am boroom xam-xam bu taxaw jàngal leen la ñu war a xam ca jamono yooya moo xam xutba ilimaan ba lay firi moo xam leneenam lay wax waaye bu dee jëriñul nit ñi jëriñu nañu awaa yilimaan di ñëw kon bu boobaa bu yilimaan di kee xutba ñaari baate arabam sel jeexal ñoom def nañu seenu xuru ci boobu la xilaaf bokkuñu ci kon daal mbokk dafa am loo xam ne nii mat naa tiit te mat naa moytu bisa ngi ñëw ñu ni la julli alxuraan jën ciy jàng yàlla neen nañ koy diglu te lépp lu nuy diglu dañ ko war a xam kon bu boobaa ndax du nu dellu siwaat ni nanuy julli ci làkk wi nga xam ni moom la jullikat yi ci sunu ginnaaw dégg nanu moytu foofu te xam ne am nanu yoon wu nu génne yoon wi nu génne mooy jàng xutba bi ci làkku arab wañu ko firi ko loolu dara néew ci loolu bu boobaa dana baax alhamdulilah ci ña nga xam ne nongu nañu primi waaye yaakaar naa ni wuute bi moom nekkul mukk ci ka nga xam ne moom dani da koy wax ci arab kese kooku moom bu yeboo mu dem tëdd sa nelaw kenn du ko fa fekk ni ko li nga def nii la mbaa naa la ka ñuy waxal kay mooy ka ko wax ci leneen kon nag musal sab der musal sa diine mooy dem ci la gën a wóor yi nga xaayida bi ñu daan jëfandikoo wàcc nañu ko xaayida nag ñaareel yi ko gaa yi daan wàcc bariwul dañ daan faral di jëfandikoo nun ñu tudde suñu bopp ahlu sunna wal jamaa lépp loo wax ci àddina bi dañ la naan ndax yonent bi mas na koo def ndax saxaaba yi mas nañ koo def ndax salafu saali mas na koo def boo waxee déedéet ñu sànni ca àll ba loolu moo doon sunu xaayida waaye boobu xaayida fii moom defuñu ko fi ku ne xam na ni xutba ci weneen làkk moom ca jamono yonentu ba jamonoy saxaaba yi taabiin ba ci bërki démboo njaay bi laj na yi xewee ci la loolu soog a tàmbali même ibnu taymiya mi jëkk a mën a wuuteeg boroom xam-xam yi sax defu ko moom sax waxul loolu kon nag loolu mbokk yi daani ki rek jërul di soow coow lu bari man jàpp naa ni lu mu néew nañuy wax xutba ca làkku arab ba boo ko dee firi nga soog koy firi bu la fa coow li dee topp boo ci dee mucc yaa xam yi nga mag ñi ñu baax lañu nun maa ngi fàttaliku bi ñuy gune ba tey benn jumaa ci Sénégal buy wax ci wolof moom mus am waaye saa bu ñu masaa àggal xutba ba ci jumaa yi ma daan dem ci dëkk yu bari yilimaan dina jël rajo bi daal di leen tënkal li mu doon xutba wala mu waar leen ci leneen lu xewoon loolu moom lu baax la loolu dañ ko daan def day mel ni ñoom dañ daan moytu rek juuyoog la ñu jàngoon waaye bëgg a jariñ nit ñi itam tax ñu jariñ leen ci loolu le loolee nag moo dem ba bu yàgguloo nag ñu soppi ko di jiital loolu ci waxi boroomi xam-xam muy bayaan bi ngeen ko tuddi yéen a ko tuddi bayaan loolu lu am solo la ku ko defoon daal bàyyi ilimaan ji mu riibar xutba arabam bu gàtt te yem ndax xutba jumaam daf ko daan gàttal te wax ko ca kaw loola borom xam-xamu wala ba waxaloon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp tey jéggulu nag dékkiwul ni damaa wax rek sama xalaat waaye boo demee maa juum yéen a wax dëgg ra'yi sawaabun yaxtamilu alxata wa ra'yu xayri xataun yaxtamilu sawaab man li ma gëmandi mooy duma ko firi ci wolof waaye daañu ma ko firil bala maa tàmbali sama xutba bu boobaa
man ma mucc ca wóote ya teewul nag boo demee lii ngeen di dafa gën a wóor yal na yàlla boole defal dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.